A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin khatim nabiyyin wa imamil mursalin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñooy baaxoo topp seen site internet bii di Xidmatul Xadim TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax waaye di leen wax ngeen gën di woy di abonné ci seen bi ngeen man di am lépp loo xam ne ñu ngi ko fi jàllale jëm ci réew mi. tey jii ñu fas yéene ñëw rek ak sunu benn njàngat mu ndaw ci tolluwaayu réew mi ak réew mi ni muy doxee ci jafe-jafe waaye ci xat-xat ak jafe-jafe yoo xam ni tënk na lu bari ci réew mi ñu fas yéene indi ci sunu xalaat comme nin ko gisee ñu ànd ko mbokki taalibe yi incha allah. réew mi nag fan yi ci ginnaaw xawoon naa tàng ndax lenn lu ko waral muy injustice boobu moo waraloon réew mi tàng ci diirub ñaari fan ba ñett lépp occupé maanaam dara doxatul normal. li ko waral nag muy jël benn mbir teg ko ci benn doomu aadama ñu koy wax Ousmane Sonko mi nga xam ni nguurug Sénégal jël na ko Macky Sall ki mbokkam teg ko ci kawam. loolu nag Sénégalais yi bañ Sénégalais yi ni loolu kat du fi amee kenn du jël Ousmane Sonko kenn daal du jël seen mbokkum deret seen mbokkum jullit teg ko jëf jooju ni ko Sénégalais yépp àndee bokk ngir bañ ñu jël seen mbokkum jullit seen mbokkum deret teg ko injustice boobu nga xam ni depuis 2021 ñu ngi koy teg ci ndoddam waaye muy góorgóorlu ak di bañ lépp luñ ko teg mu jéem fexe ba génn ci wala sunu borom subhanahu wa taala leeral mbir yooyu. kon depuis 2021 ñu koy jiiñ yaa wéyale wala wéyale woo ba sunu borom leeral ko ci 2023 bi ci fan yi ñuy jàll ñu teg ko daanee ko ci loo xam ni maanaam ci ay caaxaan ba war koo tëj lu tolloog ñaari at yi kaso. ñu gis ni Sénégal yépp ko jàngatoo Sénégal yépp ko gisandoo ñoo gisandoo mbir mi ni mu demee ci jafe-jafe ak yëfi nax kan yi nga xam ni état Sénégal jël na ko teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko ci lépp di ay caaxaan mu leer ci boppi ñépp. xale bu tuut bi door a judd sax boo ko waxee mbiru Ousmane Sonko mu wax la nu mu demee. kon defe naa nguur Sénégal yaakaar naa nermeelu gu rëy goo nga xam ni def nañ ko ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko loolu war na leen a yee ci àdduna ndax yaakaar naa àdduna moom amut solo ndax nit ki sa adversaire politique bàyyi xel boo koy bàyyi xel wala ragal ni kii kat boo demee élection donte dem élection ak Macky Sall ak Ousmane Sonko du am waaye ragal nga ni kat la ca ginnaaw su jotee ci réew mi mën na laa sonal wala ndax luubal ak jubadi goo xam ni nekk ngeen ko ci réew mi di ko yore nguur réew mi di réewum Sénégal. mu doon lu metti loo xam ni doon lu yéeme loo xam ni Sénégalais yi ñu ngi koy jooy waxtu wu ne. Sénégal yi nag dem ba xam ni Ousmane Sonko mii kat su nekkee président Sénégal yu bari de lañ ci dimbali donte nag lépp mënut a xëy neex ndax am réew ña fa jiitu buñ defarut di yàq kii ñëw bu ñëwaatee pour mu gaaw lépp neex rek day daal di xaw a compliqué waaye yu bari su ñëwee moom am naa ci yaakaar ak yaqin
ni Ousmane Sonko bu ñëwee ni ma ci amee yaakaar ak yaqin Sénégal yu bëree bëri noonu lañ amee yaakaar ak yaqin ni bu Ousmane Sonko ñëwee situation yu bëree bëri dina soppeeku ci réew mi di sunu gaal. Macky Sall nag na delloo si waat xelam ca xoolaat boppam xam ni àdduna lu mu yàgg-yàgg nit kese la, nit dong lay doon, mënul doon leneen lu dul nit. yaramam wii deret moo nekk ci biir di si daw comme ni mu nekk ci yeneen nit yi, amul leneen lu muy wutee ak doomu aadama yi. kon xanaa li muy wutee ak ñoom daal mooy xol bu bon a bon, xol bu ñuul a ñuul, xol boo xam ni kenn xamul xol bu jullit la wala xolub leneen la. xanaa sax ñeneen ñi nga xam ni nekkuñu ci benn diine ñooñu sax xanaa seen xol melu noonu ci bon ngoo xam ni Macky Sall tout le temps waxtu ne mi ngi koy teg ci boppu deru sénégalais yi. koo xam ni man mosuma gis njiitum réew moo xam ne amoo dara toq yërmande sax amoo ko ci sa askan. kooku loolu mbokk yi lu doy waar la, loolu yéeme la. maanaam président boo xam ne amoo toq yërmande ci sa askan, kon président boobu yaakaar naa jot na askanu Sénégal taxaw ngir jële ko ci bopp réew mi, sinon dina metti trop ci ñun, maanaam dina metti trop ci ñun. Macky Sall mi lépp lu ab sénégalais mën a def ngir jële ko fi jar na ko mu def ko. moo xam da ngay wax ñu dégg la comme ni may def, bu fekkee wax ji nit ñi dañ ko dégg jëfandikoo ko baax na, bu fekkee da ngay wax baax na, bu fekkee da ngay jël sa kurus di ñaan yaa salaam yàlla musal na ci waa ji baax na, bu fekkee da ngay julli moo xam loo mën a doon, moo xam kilifa nga xam ne boo waxee mbir mi deñ ñu tàggu jëmm ji ba tey alxayru. lépp loo xam nit mën na koo def ngir ñu tàggu Macky Sall rek loolu sunu borom dana ko ca fay aw yiw, parce que Macky Sall du nit ku baax. nit ku baax nag da ngay fexee tàggu moom bala mu laa defal musiba ca la dëkk. waaye nag ñu ngi ñaan ci sunu borom bi nga xam ne dara taw ko mu jëleel nu Macky Sall ci boppu réewum Sénégal teg fi koo xam ne wax dëgg yàlla dana nu yërëm. waaye dananu toppatoo comme njaboot gu ne kilifa na mu war a di toppatoo ak njabootam. te Macky Sall mi gat ak njabootam toppatoowu leen, yëgu leen, faalewu leen, yërëmu leen. kon nag Macky Sall li gën ci Sénégalais yi muy képp ku ne def le tout ngir Macky Sall jóge fii abal ñu continuer yor sunu réew, defaraat sunu réew, ndax xam naa ni lim si yàq bari na lool. Macky Sall ak njabootam daal nanu génn réew mi abal nu dem fu ñu dem baax na, ñun ñu nekk suñu jàmm, ñu defar suñu réew, jël suñu réew teel ko suñu bopp, mën a defar suñu réew. ndax lii du yëfu nit, du xolu nit moom yoru ko. xam naa ni moom man may xaar xol bi dañ koo changé def beneen xolu mbaam wala xolu xaj. ngeen baal ma ci kàddu yi, waaye man pour man loolu mën ma ko imaginer. maanaam daanaa man nit ndaka la mën a yore xol bu mel ni comme xolu Macky Sall bi, nga xam ne yow boo dee góorgóorlu sax di def loo xam ni Sénégal yi ñu ngi ciy gis seen bopp, maanaam loolu moom da koy xañ Sénégal lay ñëw yow xañ na ko yow ba pare xañ ko Sénégalais yi. moom kooku kay loolu kooku lu koy Sénégal yi doyee koo xam ne yow man par exemple lu ma ibbi woon fii sama entreprise Sénégalais yu bari di ci gis seen bopp. waaye ànduma ak moom nag, même bu ma ànduma ak moom waaye Sénégalais yi ñi ngi ciy gis seen bopp. nga ni yow kat lii yéenewoo ko Sénégalais yi, yéenewoo ma ko, fexe loolu nga arrêté ko, wala nga teg ma ci ay daan yoo xam ni pour ma continuer wéyal liggéey bi na ma ko bëggee du ma ko man. kon def naa kii du nit ku baax, kii du nit ku ñuy joxum réew. man maa ngi koy wax en 2012 billaahi wallaahi taalaay Macky Sall bi mu gañee réewum Sénégal laa man dama ni kii Macky Sall mi mënut a yor réew mi wallaahi alazim noonu laa ko waxee woon. te teguma ko fenn, teguma ko ci baatin, teguma ko fenn, dama ko teg ci analyse ak gis, maanaam gis Macky Sall maanaam aw doxalinam koo xam ni yow Macky Sall pour nga gis ko mu ree loolu dafa jafe. gis nga toog gis Macky Sall loolu du fulla
góor gu nit ku baax des fois boo ko gisee dafa war di génne ay bëñam nga koy gis mu lay ree wala mu muuñ la sax waaye koo xam ni muuñ rek lay def kooku xam nga ni kooku Sénégalais yi waroon noonu xam ni kii kat xolam bi baaxul xol bu ñuul kukk la yor te maa ko wax. Macky Sall du nit ku baax Macky Sall daal lépp lu mën a def pour jële ko ci réew mi bay wane def ko sinon dana gën a metti ci ñun trop dana gën a metti ci ñun trop sànq nii rek maa ngi doon déglu vidéo bu Xalaat TV dugal mu ci wax lu am solo ni Macky Sall poson na ci réewum Sénégal waaye wax na dëgg poson la poson nag da nga koy dindi nga sànni ko bala mu lay lor wala muy lor sa njaboot te Macky Sall ci lor nu la dëkk ak lor suñu njaboot kon nan ko fi jëlee suñu bëggee am jàmm ci réew mi nan fi jëlee Macky Sall moo xam dañuy xeex ak moom génne ko pale sànni ko ca biti moo xam lu mën a def waaye Macky Sall daal nan fexe génn ko ci réew mi ngir ñu am jàmm. ñu ngi nii jàpp si Cheikh Bara Ndiaye deful dara maanaam day wax défaut yi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal ñu fexe koo jàpp di ko tuumal yoo xam ne lañ koy wax dara amu ci loolu mu teg ko fan ku wax mu jàpp la mel ni moom réew mi ay bu ngeen bëggee troisième mandat da ngeen koy ñaan moom waroon naa wax loolu bi ñu koy fal en 2012 da ngeen may fal force wala nangam ba xam dina fal wala déet Macky Sall mooy kan ba ñun bu ñu bëggee troisième mandat mu bàyyi waxi troisième mandat yi ñu koy ñaan di ko woyaan réew mi ñun ñoo ko joxoon du loo xam ne da koo doon ci papa wala ci maama wala ci yaayam comme ni ko waa ji waxoon rek Xalaat TV ne bu fekkoon Sénégal daa doon ni doonoo kon Macky Sall mii kat du ci bokk du doon Sénégal waaye daal nan xam ni Macky Sall suñ bëggee réew mi dox nan ko fi jële loolu daal laa am lu may wax nan fexe xeex ngir jële Macky Sall ci boppum réewum Sénégal ngir ñu am jàmm ca ñaanal Ousmane Sonko suñ borom teg ko ci jàmm musul ko ci pexey noon bi pexey iblis bi yàlla musul ko ci ba mu jiite réewum Sénégal en 2024 ci jàmm ak salaam mbokk yi kon loolu daal mooy kàddu yi soññee waaye kàddu yi fàttali mbokk yi waaye kàddu yi wax leen ni kii njiitu sunu réew du nit ku baax te yéen a ma ko gën a xam te la kuy jële kat lenn kese la muy xeex dong moo fi mën a jële Macky Sall ndax Macky Sall baadoola la kooku maanaam nekkul koo xam ne Macky Sall nekkul koo xam ne maanaam day xool situation Sénégal dem ba xam ni askan wi bëggatuñ ko mu ni démissionné naa loolu Macky Sall du ko def ndax baadoola la kon nag boo ñu xam ne troisième mandat bi sax mi ngi koy xëcc te bu ko mënee am da koy jéem a am te loolu waruñu ko may li ñu war a def muy jële ko fi balaa booba leneen li ci topp mooy lim def média bi nga xam ne mooy Walfadjri la voix du peuple muy ki nga xam ne mooy wan askan wi dëgg li xew ci réew bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ziar bu baax si Cheikh Niass nga xam ni def na délégation ñëw fii ci Touba siyaari ji sëñ Mountakha waaye wax ko li nga xam ne mooy jafe-jafe bi nga xam ne nguur gi mu ngi koy teg ba Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ko ni ko lépp lu ma ci man dinaa ko def ci sëñ bi ni mu ko waxee noonu la koy defee yëkkati 5 millions teg ci seen loxo ci groupe Walfadjri kon sëñ Mountakha def na li ko war di ko ñaanal moom ni mu ko baaxee def rek xanaa suñu morom defal ko tawfeex guddal fanam bi barakat Seexul Xaadim xanaa Macky Sall sax bu fekkoon am na daray xel di Serigne Mountakha def war na ko yee waaye kooku du dul nit pour man du nit ndax wala bu dee nit tamit man jaaxal na ma wala koo xam ni maanaam da ngay xam ba pare bàyyi ci biir moom noonu lay def moom moo la gën a xam liy dox ci réew mi xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha lii mu def nii war na ko yee bu fekkee am na dara ci xel wala ña koy koosee ñu koose ko lu mel noonu kon mbokk yi nan bàyyiwaat xel daal suñu réew fexe daal suñu réew ñu nangu ko ci loxoy kàccoor bi téel ko suñu bopp jox ko ku nu wóolu ku nu doy koo xam ne dañu mën a defal lanu bëgg incha allah ñi ngi leen gërëm di leen sant di tuub jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sopp borom Tuuba te di ko bëggee
moo gën fa yàlla gépp jaamu gu tege sopp borom Tuuba te di ko bégee moo gën fa yàlla gépp jaamu gu tege borom Tuuba ci yow la xol yi di jage ku ko gëmul ko ne la buy dawal mbege jëmmi murid yi li jar ñu takk morso yu xonq génn di manifesté wu lenn keppa muy tudd gi ni tudd Sëñ Tuubaa da ci teg kenn awaay yéen lu tax ku jug naa man ak moo mayam lii lu tax li mu jëf nii te mu wóor na ñépp ko xam ndax moo tukki ab tukkeem te ba muy tukki àndut ak kenn ba muy tukki 7 ans ya sëñ boo fi wax ma ngay mis wi tey njoñ ganaar ak pitax